بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. mbokki jullit yi ñu ngi leen di nuyu di leen siyaar di leen baalu àq te di leen baal xaq di ñaan nag képp koo xam ne yaa ngi may déglu nga dégloo ma ak xel te bañ ma dégloo ak xol te nag maa ngi ñaan ci képp koo xam ne yaa ngi déglu moo xam ki nga dangaa ànd ak man wala boog àndoog man nga sànni fépp nga sànni li nga xamante ni mooy parparloo te déglu te yàlla rekk tax te jëfandikoo sam xel. dañoo ñëw ci mbirum ki nga xam ne moom la ñu tuddee Oustaz Omar Sall mi nga xam ne jamono jii day def ay son di ko sànni ci YouTube bi waaye di ko sànni itam ci groupe bu WhatsApp bi di yàq tasawuf ak ñooñam moo xam ñi nga xam ne ñoom ñoo jiitu woon wala boog ñi nga xam ne ñoom ñoo ñëw ci ginnaaw bi ñëpp lay boole di leen sol ci benn saaku di leen yàq lu mel ne xame moom Oustaz Omar Sall. Oustaz Omar Sall Abu Habid la maanaam mooy ñoo ñi nga xam ne dañoo topp xalaatu Muhammad ibn Abdul Wahab te Muhammad ibn Abdul Wahab du kenn ku may koo xam ne dafa xool li nga xam ne moom la Ibnu Taymiya doon gisee loolu rek la jël jàpp ne lii rek mooy dëgg. kon ñoom dañuy wër di wane ne maanaam ñoom amuñu ngir parce que loolu la ñuy wax même bu fekkee ne am na koo xam ne da ngay gis ne dafa am ngir benn mu nekk ngirum imam Ahmad wala mu nekk ki nga xam kii nekk ngirum imam Shafi'i wala Malik wala Abu Hanifa da ngay gis ne dañ ko sikkal ci lool di wane ne maanaam nit ki wërtan jàpp mennum ngir dafa war a def direct ci alquran ak sunna muy réer gu maga maga ndax li tax mooy dañuy fekk koo xam ne moom mokkulul alquran boo ko tariloo woon fukki xaddis yoo xamante ni day indi sanad ba du la ko mën a taril ba pare kooka ñu libéré ko nag ne ko léegi yow daal defal direct ci alxuraan ak sunna loola tax monsieur ba mi nga xamante moom ci am ci adduna bi moo am léegi nag ñoom dañ lay wan ne dañoo def direct ci alxuraan ak sunna yonente bi alayhi salaatu wasalaam waaye loolu ngeen baal ma dara du ci dëgg parce que dañoo am ngir du lenn lu may jël xalaat nit ci diine topp ko maanaam ni nga xam ne noonu la gisee diine nga jël loola dal di jàpp ne lii rek mooy dëgg. ñoom nag Ibnu Taymiya ci boppam Muhammad ibn Abdul Wahab mi nga xamante ne moom lañ toppul kenn ku may Ibnu Taymiya kon loolu nañ ko xam bu baax a baax kon mooy seen royuwaay bu fekkee na xas na ba wax rek seen yoon nekkatul ci lu keneen wax loolu nañ ko xam bu baax a baax. léegi nag Omar Sall mii ci la bokk waaye nag dafa am jàngat yuñ bëgg a def ci wax yi muy wax Omar Sall. ñu daal di def benn silsila muy benn chaîne boo xamante ni dañ ciy leeral nar yu rëy yi nga xam ne naral na ko ahlu tasawuf ak ñoom te luñ ci wax itam danañ ci indi ay dalil yu leer a leer waaye nag jàpp nañ ne nar yi moom bari goo xam ne boo moytuwul ñaar fukk ak lu teg war na ko mat. waaw nar yi nga xam ne nar na ko te nar wu ci nekk nag nar wu ci ne yëngal na asamaan ngir rëy gu mu rëy kon ñu jàpp ne kon loolu mooy li nga xam ne moonu taxa jug tey kon dañ ko bëgg a def ay xaaj yoo xam ne buñ defee bii tey ëllëg ñu def beneen fa ñuy njëkk a tàmbalee mooy kii nga xam ne mooy Omar Sall nee na suufiyu na yi te moom li gën a garaaw mooy généraliser rek lay def c'est-à-dire dañoo bëgg maanaam fekkee ne da ngay wax ak benn mbooloo dañoo bëgg ngay wax ne
am na ci ñoom nangam ñuy wax ñuy def nangam su boobaa ñu xam ne kon xëy na daa am ñu koy def waaye danaan suufu yoon yi rek lay def global lay def global bu ko defee daal di leen askane la nga xamante ni moom lu bëgg a wax ak loola lu mu ñaaw Oustaz Omar Sall daal di wax ne suufu yoon yi nee nañ yàlla ma nga fu ne comme ni ko Ash'ari yi di waxe fen wi njëkk ngoog waaw ndax foofu da cee boole ñaar dafee boole fenal Ash'ari waaye fenal suufiya parce que Ash'ari waxuñ mukk ne yàllaa nga fu ne ndax fu ne barab la maanaam yàllaa nga fu ne c'est-à-dire mi ngi ci suuf mi ngi ci kaw mi ngi ci mara de taali wanag yi mi ngi ci kaw garab bi yooyu yëpp ay makkaan la te ñi nga xamante ne ñooy Ash'ari yi yàgg nañoo wax ne allahu mawjudun bila makaan koo xam ne dafa dàqal yàlla makaan naka nga koy askane mu ne moom moo wax ne yàlla sunu borom tabaraka wa taala mi ngi fépp ci béréb la bokk kon loolu mooy fen wu leer bi mu njëkk a def loolu Ash'ari yi da leen ci fenal waaye da cee fenal itam ahlu tasawuf ndax ahlu tasawuf dañoo dëppoog kii Ash'ari ci loolu nga xamante ni moom la wax ci muy allahu mawjudun bila makaan yàlla ko am la waaye nag nekkul koo xam ne dafa am place amul place soxla woowu ko dégg nga loolu buñ bëggee indi dalil ci luy wane ne suufi yoon yi maanaam mosuñoo jàpp mukk ne yàlla sunu borom tabaaraka wa taala dafa am makkaan comme ni ko Omar Sall di waxe banaan mi ngi fépp mooy li Serigne Touba wax Serigne Touba boo delloo ci Mawaahibul Quddus Serigne Touba day wax ne i'lam habaka allahu rusdan wa sa'a xamal ne mu ne yow yàlla na la yàlla may njub ak li nga xam ne mooy yaatug wërsëg xamal nag ne sunu borom tabaraka wa taala kaana ilahuna wala shay'a ma yàlla dafa nekkoon te amul lenn loo xamante ne dafa àndoon ak moom maanaam moom tundum rek moom moo fi nekkoon booba nga déglu bu baax a baax nag li alxuraan li nga xam ne moom la Serigne Touba wax Serigne Touba nee na wa laysa min shay'in moom yàlla jógewul ci dara maanaam deful wax ne yàlla dafa jóge ci nangam mbindeef moom ci mën di doon yàlla jógewul ci moom waaw desul wax mukk ne nangam lii moo am yàlla ci la jóge loolu ku ko wax wala yasbila wax nga waxi kéefar dégg nga loolu mooy wa laysa min shay'in ñaare moom mooy wala fii nekkul ci biir dara mooy lan mooy amul lenn loo xamante ni moom moo ne cundum noonu suñu borom nekk ci biiram kon loolu dàq na wax ji nga xam ne moom la Omar Sall wax ci ne suufi yoonu yi dañoo wax ne maanaam yàllaa ngi fépp ndax buñ ne yàllaa ngi fépp loolu bu fekkee ne wér na kon même nit ki nekk ci biir néegam yàllaa ngi ci néeg bi dégg nga te yàlla ginnaaw Serigne Touba ne nekkul ci biir dara kon loolu dafay def dafa safaanoog li nga xam ne Omar Sall moom la askane ñi nga xam ne ñooy ahlu tasawuf te Serigne Touba bokk ci ñi nga xamante ni ahlu tasawuf lañ te nee na Serigne Touba nee na walaysa min shay'in wala fii maanaam nekkul ci biir dara waaye itam jugewul ci dara kon loolu bokk na ci li nga xam ne day fen loo Omar Sall ci li nga xam ne moom la wax ñu xam ne nag silsila bi nga xam ne moom lañ ko def mboolem li nga xam ne moom lañ ci indi lépp fenn nii la mel lu ci nekk danañ indi ay dalil yu wér yu wane ne kii ndekete lu mu wax rek ay fen la maanaam daanaka tuddee ko Oustaz Omar Sall sax jàpp naa ne yëllatut parce que kii li ma wàññee ci moom ci ay fen yu mu fen te fen yi rëy loolu dafa bari léegi li jaadu li ma jàpp ne moom moo jaadu mooy ñu tuddee ko Omar Sall al-Kazzab Omar Sall fenkat loolu mooy li nga xam ne moo gën a yell ci moom te su ma jàngee silsila bi ba leeral lépp da ngeen xam ne kii nekkati lim doon wax lépp ay fen la te nag ñu bàyyi xel ne fen dafa garaaw xoolal nit ki kami maanaam dafa am
ay borom xam yoo xam ne dañ daan wax ne maanaam diine lislaam nit ku ci nekk dafa war a xam ne diine la joo xam ne dafa dox diggam ak boromam kon nag war naa xool ci ki nga koy jëlee moo tax borom xam-xamul lislaam yi surtout muhaddisuuna yi ñi nga xam ne ñoo daan càmbar mbirum xaddis saa buñ mësaan a topp ab chaîne maanaam càllale gi nga xam ne ci la xaddis bi jaar ñu ne diw moo ko jële ci diw mu jële ko ci diw jële ko ci diw ba ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam buñ mësaan a topp càllala googa ba gis ci biir càllala gi kenn koo xam ne ab fenkat la kooku addisam dañ koy wàcc moo tax sax ba xeeti xaddis yi nga xamante ni maanaam dañ ko tudde saxiix li gayrihi nga xam ne maanaam jëmmi xaddis bi moom sanad bi moom wérut waaye nag am na beneen xaddis boo xamante ni ñëw na am maanaam mi mu amee te wér su boobaa ñu ne xaddis bi kat moom ci boppam wérut nekkul saxiix li zaatihi moom ci jëmmam wérut waaye nag mën naa wér saxiix li gayrihi ndax kat dafa am xaddis boo xam ne ñoo bokk li wax moo xaddis boobu wér na waaye borom xam-xam xaddis yi dañuy wax ne day fekk ne pour ñu wax ne lii saxiix li gayrihi la day fekk moom xaddis boobu ci boppam moom bi nga xam ne moom moo wér day fekk jëmmi xaddis bi càllala gi amu ci kenn kuñ tuumaal aw fen bu ci amee kenn koo xam ne tuumaal nañ ko aw fen rek xaddis bi dañ ko daggooj dootuñ ko dendaleeg benn xaddis di wax ne ay saxiix li xayri ak saxiix li zaati yi kon boroom xam-xamoo xaddis yi ñi nga xam ne ñooñu toxalal lislaam ñoom fii lañ tegoon fen kon mbokk yi ñu xam ne nit bu fekkee ne xamees na ci ay fen parce que mënees naa xam ne nit ki wax dara juum benn yoon ñaareel ñett yoon waaye nag nit koo xam ne dem nañ ba wàññi ci ay waxam lu mat fukki fen ñaar fukki fen ak lu teg te dama ko yemale foofu rek waaye yàlla xam ne dana ko war na ko ëpp sëñ bi ko mel noonu nag kenn amatul droit nag képp koo xam ne jël nga sa diine jox ko nag di ko déglu ci li muy wax di gëm li muy wax yow sa jëm bopp war ngaa xoolal sa bopp bu baax a wax kon silsila bi bopp tey bi fii lañ ko yemale ba beneen yoon danañ indi deuxième épisode bi in uridu ila al islaha mastata'tu wa ma tawfiqi illa billah wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh